asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar tey di ñëw comme ni ma leen ko diggee woon rek ci semaine bi yëpp tey nag mooy suñu ñeenteelu secret bu ñu leen di jox ci semaine bi lu jëm ci wàllu rattaxal diggante yi nga xam ne dafa ñagas mooy say yëngatu yi diggante yi ñagas yi comme ay nit yoo xam ne seen diggante dafa neexoon ñuy jëriñante ànd bu rafet jékki-jékki rek mbir yi commencé di yàqu. loolu moo tax ñu leen di jox secret yi pour ngeen di ko def waaye nag si lu neex yàlla da leen jëfandikoo secret yi si lu neex yàlla waaw bu leen di jël secret di ko def si anam boo xam ne neexul yàlla képp ku si def nag def si nag su du noonu da nga ko gis. voilà kon nag tey secret boobu moom leen fas leen indil jox leen ko muy suratu ixlaas mooy da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga bind qul huwa allahu ahad allahu samad boo ñëwee ba si samad bi da ngay yaatal saatu samad bi comme ni nga ko gisee ma bindee ko noonu léegi bu ko defee ki bëgg na turam ne si kaw ki mu bëgg turam ne si suuf bu fekkee ne nag groupe la comme benn kër nit ñu jubóowuñ ànduñ wala yu demee noonu bu la neexee nga jël ñëpp dugal leen si biir saat bi da nga su boobaa da nga koy yaatal mu gën a mag bu la neexee def si ñaari nit bu la neexee nga def si nit ñu bari pour ñoo ñu déggoo soo paree nga tëj saatu samad bi nga continuer surat bi lam yalid walam yulad wala yakun lahu kufuwan ahad nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman amin soo paree nga lem ko ba mu nekk téere nga dem si miir soit nga gis miir boo xam ne dafa xar nga dugal fa kii nga fatt ko bu fekkee ne amoo miir boo xam ne dafa xar nga ut sa benn dara rek xaw koo xar tuuti dugal si kiir bi nga fatt ko ak ciment wala loo ko mënta fattee su ko defee incha allahu rabi diggante boobu noonu dana ñagu yàlla dañ leen dimbale ba kenn du leen séparé te dinañ bëggante comme nañ nekkee sa biir miir boobu incha allah am na yeneen yu ñu si mën a liggéey nag mais xam nga dafa am ay secret yoo xam ne boo ko joxee fii nit ñi jël ko def ko su boobaa maari day taal yi moo tax daal ñu ngi leen di jox yi nga xam ne dina oyof ñu jox leen ko kon mi ngi noonu ñu ngi yem fii daal ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.